alaikum, bokku suma djou. Assalamu alaikum, bokku medina. Xamna ni xam ngeen mette mi ma am bu ma jakar la yeen. Ma ngi len di nuyu yeen ñep ku ci nek ci turam ak santam. Munu ma nak tuddu tur ndaxte ñepp la wara tuddu. Kon ku fi nek rek li dox sama digënté yow xam nga chauffeur mo ci am té chauffeur mutuel la. Kon ma ngi am mbégte mbéy teew fii ci assemblée générale bi ngeen def tey fii ci ngeen tàkk yi pour la remobilisation des militants de notre parti. Li la bi parti bi juddoo ba tey avant muy judd sax ba tey lii lay liggéey. Tey bokk na ci gis yi nga xam ne dinaa teel a ñibbi ndaxte yaakaar naa ni balaa 11h peut être mbir mi dina bari. Waaye chaque jour maa ngi jógee ci àll bi 2h du matin 3h du matin di implanté parti bi. Mais am naa yaakaar ni tey bu ñu demoon élection suñu parti kenn du ko jël. Loolu nag ñu koy sante yàlla parce que yàlla rek la du ñu du suñu ngóoral du dara. Mais daal nit ñi am nañu yaakaar ci parti bi nga xam ne samp nañ ko te bala ngeen ko xam ngeen dem ci àll bi. Waaye yéen nag yéen yaakaar naa ni yéen a moom parti bi ndaxte acte bi ma def léegi wane na sama secteur fii la nekk sama base fii la nekk. Kon yéen ci seen biir laa ko. Kon lii la yàlla dogal lii yàlla xam ne ni mosuma ko xalaat sama dina dama defoon ni ci biir PDS laa yéen ma defoon ni man ak Ablaye Wade kenn dinañ ci suur morom waaye yàlla mooy def lu ko neex. Kon ñu naa ko dogalu yàlla du loo xam ne mas nañ ko sàkku. Nit nag ni ko yàlla di tracel moo ngi ko xam loolu moo indi di tey. Mais yéen ñi di ànd ak man yëpp jigéen ma amul kenn koo xam ne mas nga wax xalaat lu mel nii te mbir ba kooree def xanaa ñi la gën a jigéen dinañ ko yëg parce que yow rek mënoo yenu lenn di daw ak moom. Mais loolu mosuma ko xalaat. Mais yéen fu ma mas a taxaw rek ngeen taxaw sama rek fu ma gestoo rek seen leen. Kon yéen lu ma am rek mel na ni dama ko war a bokk ak yéen. Kon nag lii yàlla def 2009 loolu moo gënoon ci ñun muy maire bi ñu ñàkk. Mais bu neexee yàlla dinañu jëlaat maire dinañ ko jëlaat ci toogal yàlla bu neexee yàlla ndaxte ba ñu yoree maire bi defuñu fa lu ñaaw. Li ñu waroon a liggéey yëpp liggéey nañ. Kon témoignage yi may jot ci population Dakar ñoo xam ni mosuñu ma xam chaque jour ñuy regretté sama départ à la tête de la ville. Nga xam ne ñooñu taxaw nañu yaakaar ci élection yi ñëw ba ñu sànni carte moo xam. Kon nag maa ngi gërëm waa gël tàkki yi bu ma sañoon tous les jours mu nekk waaye
bu mo beugé yébalé parti bi lolou do mo ko manati do mo ko man parce que parti bi fokh ñu implanté et Sénégal da fa yaa fu communauté rurale nek bëgg na fa dem fu village nek bëgg na fa dem kon lolou do fu mëna nek élection yi di ñëw nak yeen seen élection la wa Dakar ndaxte li ñu ci bëgg bu ñu fa yalla défalé li ci dess yépp dina yom kon yalla nañu ko yalla défal vraiment important na li ci dess moy gël tapé man na wax ni mënu ma leena fay ndaxte boobu ba tey wax ngeen ko fi ñeneen ñu bari wa gël tapé melna ni gël tapé parti existé parce que ñu bari ñëw nañu sètement ni ma pour une raison pour une autre lolo taxone ñu dem fele waye ñom ñëpp fassiyéna nañu jappelé ba ñu jëlat mairie ci kon kon yaakaar na ni li ci dess moy yeen ñëpp ngeen and nek ben bu fekké ni bir bi yéna ko mom mo bokk fi yéen ñepp ñeen décidé and ak man li ci dess kay nak lu gëna yom moy ngeen and parce que commune bi départ war ngeen ko jël mais commune ci Dakar yépp war nañ ko jël yéen bu ngeen andul fi ma bokk wa yéen yéen miroiru ñeleen ñi ci yéen lañu xol kon maa ngi leen di ñaan ngeen nekk benn and liggéey yéen xam ngeen ni du ma ci fàtte kenn ñëpp samay xale yi xale yi ñu dugg yaagul sax fii réew mujjee ñëw fii xale yu ndaw yi ni ñu ma gàttandoo fii dafa daw sama yoon nga xam ni ñooñu xamuñu ma man la am seen i yaay sax xamuñu seen i maam ñoo may xam mais seen i waajur wax lu baax ci man rek ñoo moo tax ñu mel na kon kon xam na ni yéen ni ngeen mel ci man duma ko fàtte mu li ci des rek li ma bëgg mooy ngeen ànd nekk benn dinaa fexe bu ñëpp daje ñu def une grande journée ngeen nekk benn pour l'instant bu keneen jaayee carte ci côtéem loolu du dara day yokk parti bi rek dafay yokk parti bi mais xam naa ni au finish di ngeen ànd nekk benn parce que yéen yéen yëpp yéen ak ñoom gën tapé rek moo tax ngeen def li ngeen def parce que ku ci nekk motivation première bi mooy gël tapé jëm kanam waa gël tapé jëm kanam kon ànd bi warul jafe kon kontaan naa torop fan yii passé dama dem pikine ci guddi gi iwe saw xam nga du gis guddi malgré tout ñëw na waaye li mu wax sama waajur la ngeen jël muy xaritam di soppeem ndate guddi fu mu jëm nañ damay yóbbu waaye bu mu déggee ne waaye mu nga fa la de xala loo woo jëy ni mu yóbbu ko loo fabiow yàlla na la yàlla rafal cet fabiow boole nañ la yàlla ak yonente bi ak seexe bu xeetal makke